am khalifa nyas rambu najam ye mam khalifa nyas rambu najam ye mam khalifa nyas rambu najam ye mam khalifa nyas rambu najam ye ani shekhu tijani shekhu tijani shekhu tijani
mune ni bis bi soso mom mi xamna lepp kon nak serigne khalifa serigne bi leena ñew nañ ngir taral ci la ngir jëmmi sa bay mune mom dembu lay xol bele mune mom do xolul dembu mune dembu la set motax mu ñew mu le fepp fu mu dem ci all bi xamne dañ talibé ye ko fa on fu fu nek wax na la gënd pel bu kenn dess na ñepp dem mu le yaakaar na insha allah da nga gis ni ñu bari mu le li dal moy waxtu mu le and ak cyamta ak nga dem ak contante bu baakha ba wa salaamu alaykum wa rahmatullah serigne bi neena assalamu wa barakatuh di neuy mbollem ñi nga andat di sant yalla tamit bu baax di doli salam ko santone ndax mayon nga ni yu wote daw ni ñi ñew ni delu wote war ren teren an naqna lol taw qawi barina jebe jebe yi tamit ñi gisi waye mom serigne bi bi mu wote nit ñi ñepp ñew nañu ñun raw nañ daan ñewé kon mom serigne bi neena mu ngi lay sédel né neena sant na talibé yépp gëlem leen neena ta dana ñaanal talibé yalla tamit dé neena mom serigne bi day wax né wote bu nekk neena ñi woy ci ñoko dëggal neena ku doon wote saay wote do gis kenn neena wallahi bu yagge nga bayyi wote ba neena wote bi comme ni ko serigne bo waxe yagna ndax man mi nga xamne mako di wote fi ne nek ci bop njabot neena mom mi nga xamne tay mo nek ci bop njabot gi diko wote wote bi mo mo mak neena wote bi mo mak sang bi neena ndax la jaamu di ñess mu ngi ñew ci dëkk bi 1952 neena sa 52 ba fofu ci la jaamu di ñess aji makka neena bi mu ñibisé ci la wut soxna dal di sampu kërëm neena la jaamu du tek na ci ñaari at neena soga commencé wote bi ñu wuy ci ko tay neena wote bi nak nim commencé won comme daayira rek la commencé won neena wote bu mujj ba nek gamo ba bis bi tay neena kon serigne bi neena mom de mu ngi sant yalla bu baax neena mu ngi sant serigne bi nga xamne ñew na tamit ci taxawayam neena lu mu nek nek mak déplacer wona ñew wuy ci serigne bi neena way liggey bi liggey sen bay la de ndax mam khalifa nias mo seddon ala jamour nias du kuman ala jamour tamit delu seddon du kuman ba yalla xamal ko lam ko xamal october 1987 c'est la wo serigne bi serigne bi ñew tok mo yaayam wajurum mu jigen mu ñew tok mu ne fekk mboyam lu ala jamu ñas doon denkane bind na ko mu dal di ko tari benn par benn bam ba nga xamne li lim doon wax pare na mu delu yëkëti fa ko bind tek ko ci loxo serigne bi ne ko serigne bi sama gannaaw ni rek la ko bëggee neena lepp lu doxal mom damay tari ci bindu ba neena lu ala jaawul des bindo la serigne bi mom di tari neena waye mom dol na de waye ala jaawul rasul won lepp neena mom serigne bi wax na de bu fekkone bayam baye wut ko gamo gi neena mom do ko do wote gamo day tok rek wote nak man na nga xey neena ko non ko wote da la do wosi de waye nak mu ko non do ko wote waye lolu mo tax bayam sool ko gamo gi waye comme nak bayam yëkëti na ko dégg ko gamo gi néna kon mom dama lepp lu gamo gi laaj dana ko def ngir ay talibem néna mom nak sant na talibé yëpp gërëm leen
nena fepp fu talibé madul nek ak fepp mu joggé nena jambar lañ dé gor gor lañ ci won bi lol nena bis bi bu am gannaaw yalla talibé yi la nena kon yalla na yalla fay yalla ñu yalla bolé fay nena li dess ñu ñaanal